bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin mu mel ne démb bi nu jàngalee naka la ñuy tudde ab liir menn mbokk dafa laajaat ne bu sañoon tamit nu indil ko ak leeral ci naka la ñuy fase ab sëy ndax daal jaaxal nañu bari. ni ñuy fase ab sëy nag daanaka moom lu jàppandi la, lu yomb la lool, ndax lislaam daa waxut ne ab sëy buñ koy fas faaw dañuy tari lii mënuñoo ñàkk jàng nàngam, déedéet. xëy na nag am na ay ñaan ak ay xutba yoo xam ne bu amee rafet na, baax na rek, waaye li nu war a xam daal mooy fas ab sëy lu jàppandi la lool. bu nit ñëwoon ne la daal sa doom ji laa bëgg nga may ma ko, yow nga ne ko may naa la ko, ca indil ma sag can, mun ak can jox la, am ñu ko seede rek, jàppal ne loolu moom jeex na, ak maye la, may ko wér la. xam nga foofa jànguñ fa faatiha, jànguñ fa dara, ay baati wolof dong lañ wax. kon yooyu yëpp nañ xam ne yu jàppandi la. xam naa nag mbokk mi li muy laaj mooy forme bi daal, may niñ ko baaxoo defee ci jàkk yeeg yu mel noona, ndax moom lay laaj. waaye loolu moo mat a xam, ab sëy dafa am ñeent yoo xam ne rek na daje, na am ñeent yi daal bu amee moom rek jeex na, sëy bi moom façon. bu njëkk bi moo di jigéen ji ñuy maye na am kilifa. moom jigéen ji ci boppam boo mu mayee boppam, waaye na am kilifa. jigéen bu masee sëy yi tamit nag nga xam ne ab jeeg la, du tee ba léegi day am kilifa ci yoonu Maalik. niiwuñ ko yaay maye sa bopp, waaye nag dañ ne ko yaay tànnal sa bopp, kenn sëñu laa forcé, yaay tànnal sa bopp, waaye dañuy méngoo ay mbiram nag. kon jigéen ja na am kilifa, su ko defee nga xam ne bu ñuy maye kilifa ga ci boppam moo naan Faatu Jóob mii, man mii di kilifa am, wala man mi fi teewal kilifa am, maa ko may diw. na am kilifa. na am tamit ak can. bu ñuy fas ab sëy na am can, na am ak can. can nga nag am na ñu ko wutalut ab àpp, waaye jamono ji am na ñu ko natt ci 26 000 muy juróomi junni ak yaari téeméer ak ñaari téeméer. mooy ñaareel bi. ñetteel bi mooy na am ay seede, mooy na am ñu mën a seede na ñun kat sëy bi biñ koy takk nun noo ko fekk nañ Faatu Jóob mii biñ koy may Bàcci Jóob nun moom fekk nañ ko, ñu may ko ci farataas yàlla. kon nga xam ne buñ leen bettoon ñuy sëy wala dara, ñoom dañu mën a seede na ñii kat jaalawuñu. léegi nag lu mbooloo ma gën a bari ak yëgle ba gën a yaatu rek ñu koy gën a sopp. kon ñett ngi noonu. ñeenteel ba mooy lan? mooy baat boo xam ne day wane ne ca dëgg-dëgg diw may na diw nangu na. moom la lislaam di tudde as-siixatu mooy buñ dajee di maye na am baat buñ wax buy wane ne kilifa ak ndaw si day moom maye na, am baat buy tegtale kiñ may tamit nangu na may giñ ko may. ñeent yi daal bu amee ak ci nu mën a amee, moo xam dañoo dajaloo ci saal, moo xam ci werandaay wala ñu ko def, moo xam sax waa ji daa woote téléphone, waaw ko bàyyi Moussa Diop, sa doom jooju di Faatu Diop daal la bëggoon nga may ma ko soxna nangam. soo defee bu ko paa bi ne ko ndax jekk nga mu ne ko jàppal ne may naa la ko, waaw mii di bàyyam may naa la sama doom ji ci farata ak sunna, léegi kon na nga daal di yónnee can gi. su ko defee mu daal ko koy yónnee ci jumtukaay yi ñuy yónnee xaalis. moo Faatu Jóob ne ko lii kat mooy sag can, may naa la diw, fekk xëy na la mu waroon jiital na ko bu ko neexee. bu noppee nag mu daal di woo keneen, woo Baye Modou Fall ak Baye Cheikh Ndiaye, ne leen na ngeen yëg ne kat sama kii bi may naa ko diw, sama jarbaat ba diw na ngeen ko xam. wala bu demee ca jàkka ja wax ko fa. loolu bu ko defoon it mu wér. kon gis nga lu amul jàppandi la, lu yomb la. jàkka jiñ ci dugal système la rek, waaye nekku na lislaam moo ne bu ngeen takk sëy dem leen ca jàkka ja, système la rek. waaw dañoo bëgg rek bu ñu ko defee jàkka ja mu gën a siiw, gën a yaatu rek.
ndax xëy na jàkka néegub yàlla la ngay def lu baax defe ko fa xëy na rek waaye bu dee ci lislaam moom jàngale wut ne bu ngeen takk say faaw da ngeen dem ci jàkka ja wala nangam déedéet manees na ko defee fu ne kon moom daal ndekam jigéen ji am na kilifa mu am ak can am ay seede te it kii ñaan wane ne moom moo bëgg ñu may ko mu nangu kay maye nangu na ne moo may rek loolu ak nu mën a amee rek jàppal ne wér na. léegi nag li mbokk mi laaj mooy buñ dajaloo ca jàkka ja wala ñu dajaloo ca saal ba di maye noonu ñuy def waaw noonu it lislaam nekkul ne moom daa wax ne faw da ngeen di jàngalee wala nangam waaye xëy na ay jullit bu ñu def lu baax lu mel ne ab sëy bëgg ca barke xëy na ñu jiital ay ñaan ak nangam loolu moo ko waral loolu nag mën na soo ko defee ci anam yu bari am na ñoo xam ne faatiha la ñuy jàng juróom-ñaari faatiha kay ñaan daal di ñaan kay maye am kuñ wax na ko ñëwal xutba mu daal di ñëw xutba jàng ay ñaanam yu baax moo xam alxuraan wala lu baax ndax léeg-léeg nga dem ca jàkka jee ñu defe ko ne léeg-léeg nga dem fee ñu defe ko ne ndax lislaam da koo tëkkut lislaam daa waxul ne nii képp lañ ko mën a defee mën na soo ko defee ci anam yu bari waaye daal ci gàttal ñu jox la ci genn anam rek ñu jox la ci genn boo xam ne xam naa dinaa ci jéem a bind boole koog ndéggat bi boole koog vocal bii su ko defee bu ñu dajaloo ki nga xam ne mooy ñaan mën naa tàmbali kii maye tamit mën naa tàmbali kon nañ jël ki nga xam ne mooy ñaan soxna benn moom ci boppam mu ñëw wala kam yabal mu ñëw bu fekkee moom ci boppam moo ñëw buy wax day jël engagement boppam bu dee dañ ko yabal nag day wax na ci diw maanaam maay ñaanal diw soxna bokk na ci anam yi nga xam ne rafet na lool néewuñ anam gii rek nag la mooy kii fas sëy bi mu daal di jàng faatiha ñetti yoon mu jàng faatiha ñetti yoon boo xam ne a'uuzu billaahi lay tàmbalee ba jàng faatiha ba mu jeex mu jàngat ko ñetti yoon mu jàngal ko benn yoon jàng ba muy ñetti yoon laa bëgg a wax nga jàng faatiha wenn yoon jàngaat ko mooy ñett bu noppee mu teg ca bopp sóoratu nisaa yi waaw sóoratu nisaa yi loolu nag bu fekkee da nga koo xamut faaw day aju ci nga dem ubbi téere bi sóoratu nisaa yi wala ñu jàngal la ko man dinaa ko jàng nii ngay dégg waaw sóoratu nisaa yi daal aaya ba ca njëkk rek sóoratu nisaa yi mooy ñeenteelu saar ci alxuraan boo dee fatiha baqara ali imran nisaa yi mooy ñeenteelu saar ci niñ tegalee kaamil bi mooy bismillahi arrahmani arrahim yaa ayyuha nnaasu ttaquu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waaxida wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijaalan kasiiran wa nisaa wattaqu llaha alladi tasaaluuna bihi wal arxaam inna allaha kaana alaykum raqiba loolu mooy bopp sóoratu nisaa yi nga jàng ko kon jàng nga faatiha ñetti yoon jàng nga bopp sóoratu nisaa yi ba ca raqiban ja boo ko mënee nga ne alhamdulillahi alladi xallala nikaaha wa xarama sifaaha wasalaatu wasalaamu ala rasulillah lii nag yomb na wax dëgg yàlla ay waat la rek waaw alhamdulillahi alladi xallala nikaaha wa xarama sifaaha wasalaatu wasalaamu ala rasulillah waaw tabaarkalla boo ko mënut man ko wax ci wolof dinaa ko jéem a bind boole kooku waxaal bi waaw mooy noo ngi sant yàlla mi nga xam ne moo daganal sëy waaye nag moo araamal ay caaxaan mooy njaaloog di bànneex jigéen joo tëkkut daane noo ngi julli ak a sëlmal ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam loolu di la wax boo ko mënut baati araab bi nag gàtt na man ko koo mokkal lu yomb la boo noppee nag li ci des lépp mën ko ko wax ci wolof su ko defee nag comme yow yaay ñaan nee naa la kee mën naa njëkkee bu ko neexee waaye yow mi ñaan nga njëkkee ba tey baax na nga daan ne ginnaaw loolu man diw teewal fi diw waaw man diw teewal fi sëñ Modou Ndiaye maay ñaan soxna Fatou Diop mii ci faratas yàlla ak sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak canuk juróomi junni ak ñaar téeméer yii ma teg daane mbooloo mi na ngeen ko seede waaw su ko dee mbooloo mi ñu ne seede nañ ko
ndax yaa ngi toog mbooloo mi wër la nga daal koy defaat nga daal di jàngaat nag li nga jàngoon lépp daal di jàngaat xul fatiha ñetti yoon jàng bopp sooratu nisaa yi benn yoon jàngaat alhamdulillahi lasi gi ma la waxoon ba mu jeex nga daan ne man Alioune Badara Ndiaye may ñaanal diw Ibrahima Diop Modou Diop maa koy ñaanal Fatou Diop mii ci faratas yàlla ak sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak canuk juróomi junni ak ñaar téeméer yi mboolem ngeen seede ko ñu ne seede nañ ko nga dëppaat jàngaat ko ok kon opération bi ñett yoon nga koy def nga dëppaat jàngaat ko jaar fa nga jaaroon su ko defee kilifa ga nga xam ne moom mooy bàyyi ndaw si wala kim jox ndigal moom it daal di jàng li nga jàng même li nga jàng lépp lay jàng waaw moom it bu ñëwee waaw kon bu fekkee yow yaay maye nga jàngaat faatiha ñetti yoon jàng yaa ayyuhan naasu gi muy bopp sooratu nisaa yi ba raqiban daal di wax alhamdulillahi lazi halala nikah wa harrama sifah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah yow nga daal di wax nag nga daal di tontu daal ne man diw di waajuru diw man mi waajuru Fatou Diop mii waaw da ngay yëg ne Fatou Diop mii may naa ko nangam daal di ka nga tudd kay ñaan may naa ko Ibrahima Ndiaye ci faratas yàlla ak sunna Seydina Muhammad ak canu juróom junni ñaar téeméer yi mboolem ngeen seede ko su ko defee yow loola moom it loolu ñetti yoon la koy wax rek bu fekkee ku ñu yónni la mu ne man mi fi teewal diw ci turu diw waaw ci turu Baye Bàcc Diop mi ma fi teewal waaw kay may naa Bintu Diop mii Ibrahima Diop mais ci faratas yàlla ak sunna Muhammad sallallahu alayhi wasallam canu juróomi junneeg ñaar téeméer wala bu dee am na ñeneen ñu jàpp geneen can gu gën a ndaw loola ba tey baax na ndax can it léeg-léeg day am ak wuute insha allah daa de mbooloo mi ngeen seede ko ñu ne seede nañ ko lii bu ñu ko defee rek sëy bi moom fasu na waaw sëy bi moom fasu na su ko defee bu ñu amee keneen nag koo xam ne moom day ñëw ñu ne mooy xutba ba tey baax na rafet na bu ci amul nag wàññiwul dara waaw léegi nga dégg ñu ne xutba ci sëy ndax farata la ndax bu ci amul déedéet même bu ci amul it wàññiwul dara waaye bu amee nag xutba moom ay ñaan la rek su ko defee moom it mën naa ñëw daal di jàng lii daal di ñaan yàlla ne yàlla na ci yàlla def barke moo xam ci olof la koy wax wala lu mu ko mën a wax ba tey baax na su ko defee mbooloo ma nag sopp na ñoom ñëpp nañ ñaan ci sëy ba waaw ñoom ñëpp nañ wax da yàlla na yàlla barkeel te jubóole leen te def njabootu lislaam seen diggante ñoom ñëpp nañ ñaan heure bu ñu la yëgalee ab sëy bu ñu takk na nga ñaan bu dee nag lii ñu waxoon lépp mooy arab yi ngeen dégg ñu koy jàng bu ñu ko tënkoon ci wolof bopp sooratu nisaa bi day wax ne yéen nit ñi yàlla mooy wax de yéen nit ñi na ngeen bàyyi xel yàlla seen borom mi nga xam ne moo leen bind ci benn bakkan muy aadama jenn jëmm la woon aadama moomee ca moom la yàlla jël ca moom bind soxnaam sa muy xawaa seen diggante ñoom ñaar nag ci la mbindeef yépp juddoo nee na nekk ay góor ak ay jigéen na ngeen ragal yàlla nag te xam ne lépp loo xam ne luy tàqale ak mbokk la képp ku ko def da nga day sa borom ëllëg xam nga sëy bii ñuy takk nii képp ku ci def ak yàq wala ëllëg nga dem sa jëkkër def nangam sa jëkkër day def nangam day dem nangam day taxawaal wala sa jabar nangam képp ku ci wax lu koy yàq nee na ngeen ragal yàlla xam ne mi ngi leen di gis inna laaha kaana aleykum raqiban yàlla mi ngi leen bàyyi xel de lépp lu ngeen wax ci sëy bii na ngeen ko xam de lépp lu yàq ak mbokk rek képp ko koy tas yàlla dana taxal bis ci laaj la ko aaya bi loolu lañ ci mën a dëkk ci wolof bu dee alhamdulillahi lati xalala nikaax wax naa ko mooy noo ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ñu ubbil bunt boo xam ne buñ bëggee jot ci jigéen ñi mën nañoo jot ci jigéen ñi bànneexe ci ñoom te ab yool dong lañ ciy am nag duñ ci am bàkkaar waaye nag yàlla moom it dafa bañ lool nga teggi bunt boobu jekki-jekki di séq ak dara jigéen te jaaroo fa nga war a mën a jaar noo ngi sant yàlla mi nga xam ne moo nu wutal yoon wu ñu mën a jaar ba àgg ci jigéen ñi mën a bànneexu ca ñoom mën caa am njaboot waaye yàlla moomee nag yoon woowee nag dafa bañ lool ku ko teggi dem di jaar ci weneen yoon sant yàlla mi mayee bunt ngir ñu mën a takk soxna yi waaye yàlla moom dafa araamal nag jaala ak lu ca aju waaw jaala ak lu ca aju kon daal nii la ñuy takkee say dajee nañu ñu ne ana kay ñaan boo ñëwee jàngal faatiha ñetti yoon jàng bopp sóoratu nisaa yi jàng alhamdulillahi lasi xalala nikah wa harrama sibah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah daal di wax la nga wax waaw man diw maay ñaanal soxna diw ci faral si yàlla sunna Muhammad can nangam keete bu ñëwee jaar fa nga jaaroon man diw may naa la Fatou Diop mii ci faral si yàlla sunna Muhammad ak canu nangam mbooloo mi seede ko nga génn xaar can nga joxe incha allah ña ca des yëpp daal di ñaan bokk na ci li rafet nag nee ñu ñaari way dencante yi xam naa léegi moom mooy bu ndaw si dee sëy mooy góor gi jàpp ñu téemale ko ci ndab
jigéen ci jàpp. Gis naa nag léegi suñu aada jigéen ñi dañuy jàpp waaye góor gi gisuma gis mu jàpp te ñoom ñaar ñëpp la ñu sopp bëgg nañ ko. ñoom ñaar ñëpp buñ mënee jàpp nee ñu wis ko ci koñu néeg bi. waaw koñu néeg bi loola ay waram xam-xam nee ñu rafet na yëpp nag boo ko defutin nag du wàññi waaye nag yëpp yu baax la rek kaaraange. naka noonu bokk na ci li nga xam ne du ma ko faral a gis mooy jëkkër ji nga xam ne dañ koo indil soxnaam war na koo léemu. waaw léegi nag li xew mooy soxna si day dugg ñu daal di yuuxaloo nangam indi ay laax nangam ba daal di fàtte turu yàlla te turu yàlla lépp loo ko tàmbalewut moo tax sëy di rëngi-rëngi rek ab sëy dañ koy takk ci turu yàlla ngir dàq seytaane. waaw ngir dàq seytaane moo tax soxna si bis bu sëyee fekk la ci néeg bi bu ñëwee bala ñoo def dara jëkkër ji na ko léemu ni mu koy léemoo mooy na jël loxoom teg ko ci bopp ndaw si daal di jàng ayatul kursi dafa wax a'udhu billahi minash shaytan rajim jàng ayatul kursi ba mu jeex muy allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum ba mu jeex daal di jàng suratu yaasin bu fekkee ne mokkal na ko suratu yaasin bu ko mokkalut saaru mu ko wottee rek baax na bu man bu noppee daal di jàng qul huwallahu ahad ñetti yoon lii mën na ko koo léemoo bu noppee daal di ñaan yàlla daana yow yàlla yow de yaa moom sama soxna si yàlla na nga boole sunu diggante te jubale ñu te def ci njaboot gu barkeel. ok bu fekkee dañ ko koy jébbal mu war a sëy ak moom nag bala ñoo summeeku na góor gi ak jigéen yépp ne bismillahi rahmani rahim allahumma jannibna shaytaana wa jannibi shaytaana ma razaqtana lii lépp dinaa ko jéema bind la ca mënta ñàkk insha allahu rabbi wallahu taala a'lam allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammad